juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru mbarax yi li ci gën a fës maître Juan Branco daal dina yegg rek ca aéroport bu Paris ginnaaw rek biñ ko génnee fii ci Sénégal ba noppi placé ko sous contrôle judiciaire moom la nag bi mu yeggsee fële ca diwaan bu France bi juróom-benn waxtu ci ngoon jotee daal dina amal janoo ak taskatu xibaar yi dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. leneen ci ay ponk maire yi ak président yu conseil départemental yi amal na ndaje bu njëkk jëm ci wàllum dialogue des territoires ñoom nag liñ ci waxtaane bokk na rek seen jafe-jafe dëkk ñu boole ko ci wàllum politique publique dinañ si dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi. njëgu soble bi daal di cher lool ba jéggi dayoo fii ci réew bu Sénégal ca marché bu Yoff nag commerçant yi di xam ne boobule seeraay du si ñoom ci grossiste la ndaxte saaku bi rek da leen di dikke yenn saay lu ëpp juróomi junne si suñu koppar si jooju jamono ki la di directeur général de l'agence de la régulation des marchés di dalal xel yi ne rek ay waxtaan gouvernement bu Sénégal mu ngi koy amal ak réew bu Maroc ngir ñu gën a mën a wàññee mbir moomu lee ca diwaan bu Sédhiou foofa nag amal nañ fa édition bu njëkk jëm ci tournoi jigéen ñi ca boobu lay édition nag ñoom ñi lay xam ne nag seen diwaan boobu di Sédhiou amut benn stade ba nga xamante nag dëppoo na ak jamono mbokk yi lii lépp ab tënk la nees kiis ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci xibaar yi dañ koy doore ak première édition bu dialogue des territoires bi nga xamante nag maire yi ak président yu conseil départemental yi dañ nañ ko amal ngir rek mën a waxtaane naka la ñuy def ba seen bëgg-bëgg askan ñu mën ko rek daal di dugal ci politique publique bi région yi fa nekkoon nag bokk na ci diwaan bu Ndakaaru Kaffrine Matam Ndar Géej ak diwaan bu Ziguinchor Mamadou Talla di jëwriñ ñu dénk wàllum collectivité territoriale àdduna ci naka noonu Mamadou Ouri Baylo Diallo mi njiital association des élus locaux bu Sénégal ñu teewlu leen ci micro Alioune Badara Ndiaye. Nous avons voulu installer des rencontres. genre rencontre yi dafa am solo lool ndax dina permettre acteurs yu bëri yu mën a waxtaanee ay sujets yu bëri teg ci diisoo surtout lu jëm ci wàllum gestion territoriale comme ni ñu ko président de la République recommandé woon rek daf ñu doon sas ñu dem ci base yi dem déglu acteurs territoriaux yi ngir bépp politique wala décision bu état bi jëmmal wala suñu ministère dëgmal ñu yëg ko teg ci gis ci seen bopp. Qu'on puisse les voir, les sentir et les vivre au niveau de la base. Il y a eu beaucoup d'acquis. am na lu bari lu ñu matale lu ci mel ni agence de l'état civil décret intercom wala aussi fonction publique territoriale. ci loolu maa ngi ci gërëm sama jeune frère bi di monsieur le maire de Gaïa. monsieur le ministre gis nga bu loolu yëpp weesoo réalisation yi yëpp maa ngi doon waxtaan keroog ak benn waay ne ko Sénégal dañoo am sens lool te dañoo war a sant yàlla dëgg ci njiitu réew mi ñu jox tabax na dëkk bi ba nga xam ne njiit bi ñëwaat du am benn jafe-jafe lu dul continuer liggéey bi yokk développement bi teg ci dina garantir askan wi lépp lu ñu yittewoo. Ce qu'il faut pour ses citoyens. moom mi la sax di maître Juan Branco bi mu delloo foofu ci diwaan bu France daal dina jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi bi fa juróom benn waxtu ci ngoon daal di jotee nekk ñeenti waxtu fii ci diwaan bu Sénégal moom naka àdduna ci teg loxo boobu ñu ko tegoon loxo ci diwaan bu Sénégal àdduna tamit naka noonu ci mbiru Ousmane Sonko rawatina ci naka bokkam am det ci jongante njiitu réew ñu dëgmal ñaaf ki fan ak juróom ci weerum février atum 2024 waaye naka noonu li nga xamante nag moo di mbiru plainte bi nga xamante nag jébbal na ko waa CPI ngir nekk yóbbu fa njiitu réew mi Macky Sall. njiital Africa Jom Center Alioune Tine moom nag daal dina xaatim ab bataaxal rek jaarale ko ci yenn ci xarale yu bees yi di joxe xalaatam rek ci bàyyi gi ñu bàyyi maître Juan Branco bokk ci ñiy layal Ousmane Sonko te client boobu di Ousmane Sonko moom mi la nag di xam ne xel mënta nangu boobu le mbir to nag yenewul maanaa ndem bi ñu bàyyee ki la di maître Juan Branco dañoo waroon a bàyyiwaale képp ku nekk ci kaso ba te ñu koy toppee li la di woote yee fitna ci réew bu Sénégal. ginnaaw bi ñu ko bàyyee moom maître Juan Branco ñi njott na rek seen loxo dafa laale ci dugg seem fii ci réew bu Sénégal ku ci mel ni naataangoom bi di maître Babacar Ndiaye ak Alpha Bokar Xuma ñu gën ko xam ci Pape Sow di maire bu Sangalkam ñoom ñi la nag daal dinañ mujjee bàyyi niki démb maître Babacar Ndiaye nag dañoo njottoon ne rek dafa daal di loxoom dafa laale bu baax a baax ci dugg Juan Branco fii ci réew bu Sénégal
ki la di maire bu Sangalkam li ñu ko doon toppee bokk na ci rek dañu njott ne moo daal di fay rek bërëb bi Juan Branco nekkoon bi mu ñëwee ci réew bu Sénégal. taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang am nag bàyyi ga ndigandigul bu ñu sukkandikoo ci avocat bi koy layal maître Moussa Sarr waaye moom mi la nag mu ngay wéy nekk ca loxoy docteur yi li ko waral nag bi ñu ko tegee loxo gaaw ñaar ki fan ak juróom-ñeent ci weerum sulet bi ñu génn dafa tàmbali woon rek ab xiifal ba tax wàllum wér-gu-yaramam daal di sooxe bu baax a baax. ci fàttali moom njiital Dakar Matin ñu ngi ko tegoon loxo ginnaaw bi nga xamante nag jàpp nañ leader bi di Ousmane Sonko ci àjjuma ji moom mi la nag dafa daal di amaloon rek ab division en live ci réseaux sociaux yi ba tax rek ñu tegoon ko loxo li ñu ko doon toppee di appel à l'insurrection. maa ngi leen ko doon junj ci boppu xibaar yi njëgu soble bi fii ci réew bu Sénégal nag daal dina cher lool ba jéggi dayoo jigéen ñi nag rawatina ñuy dem ca marché ba ñu ngi koy yëg bu baax a baax fii ci marché bu yokk commerçant yi di xam ne boobu yokkute jógewul si ñoom waaye nag ci grossiste yi la ndaxte saaku bi rek ñu ngi koy jëndee juróomi junne léeg-léeg sax day dem ba juróomi ñaari junne ñoom ñu ne nag di xam ne jot na ñu gën a fullaal li leen di soble mbay mi ngir rek marché bi mën a jaar yoon reportage Cheikh Tidiane Thiam Emmanuel Sarr. fi ci marché à légumes bu Yoff gis fi soble jafe na lool teg ci qualité bi méngoowul ak bi gën njëg gi di yokku saa su ne ba tax na jaaykat yi ak askan wi ñu ngi ci guddi gu bët setagul. soble bi instant actuellement ni mu ngi ci 1200 waaw moom la gars yi jaay léegi ñeneen ñu ngi jëndee saako bi ñu ngi koy jëndee 24000 saa 23000 bi si gën a yomb mu ngi jar 22000. yokk gi muy yokk dara waralu ko maanaam ñun dañoo ñoral ñu wëlbatiku sunu mbéy ñu wëlbatiku ni ñu ko war a jaayee mën koo mën a denc fuñ amuñu fuñ ko denc léegi dañ koy jaay bu ñu ko jaay day yàqu day nëb léegi nag jaay nañ ko ma jeexal te aussi Hollande ñoralagul Europe ñoralagul Maroc ñoralagul parce que mu ñorale aussi day fexe maanaam nu mën a defee jéem a jàppale population. soble mu ngi nii rek doy waar te sañoo kaa bañ a jënd ins bi kilo bi rek mu ngi si 1200 boo si bëgg kii borom kii yu mag yi boo si bëgg jënd ay 3 kilos 4 kilos xam nga loolu day métti ins bi kenn nangootu la yaasa c'est bon moom waxaalew mag xanaa dañuy muñ rek te moom góor ñi duñu comprendre xanaa ñu dolli dépense bi rek. ci jamono ji nga xam ne baykat yi jeexal nañ seeni production ministère bi ñu dénk wàllum jënd ak jaay sàkku na ak ndimbal ca réewu Maroc ngir mën a matal bëgg-bëgg askan wi dogal li mu jël andi na ak jeexi jaaxa ci jaaykat yi. peut-être mais à chaque fois daal bu door a ñëw moom chaque année moom ñun moom yàgg nañ ci soble saa yooyu door a ñëw moom prix bi day xaw a seer mais dem nañ ba si kanam moom day xaw a wàcc tuuti mais année yëpp moom day seer trop moom parce que diggante daaw ak ren ba léegi soble wàccul même mu jar 15000 sax day jafe chaque fois 20000 18000 19000 yooyu lay jar. déedéet loolu du solution la doon solution jéem a ne wëlbatiku jàppale béykat bi ñun bu ñoralee ñu war a seet pomme de terre bi maanaam sàmbur fat yi ñu ko mën a def. la say dolli muy soble bii nga gis tey fekkente am nañ fruit yi ko mën a saawee parce que Europe fii soble yi bii nga gis soble français bi dañu am moyen yoo xam ne dañu am sàmbur fat la say dolli bu ñor ñoom yàquñ seen alal am nañ fuur yoo xam ne ci la ñuy wàññi ndoxu soble bi lakk ko ci fuur yi ba mu wëlbati ko ndox mi wàññeeku ñu denc ko bu boobaa nag mën naa diire ba heure bu la nekk dugg sàmm fa heure boo ko waree jaay ko. ngir fexe ba njëgu soble bi mën a yemamaay ci marché bi commerçant yi yeesalaat nañ seeni bëgg-bëgg jëm ci nguur gi. importer soble ci réew yu daan fournir Sénégal daanaka lu jafe la jamono yi. gouvernement bi ñu ngi def seen kéem kàttan ba fexe soble disponible fii ak juróom benn weer yi di ñëw ngir mën a régler njëg gi ba dootul cher. semaine bi ñu génn réewum Sénégal jot na lu tolloog 2,4 tonnes yu jóge bitim réew ginnaaw ba ñuy xaarandi lu tolloog 10 junne ci ay tonnes fileeg semaine bi di ñëw. Gouvernement bi daal moom bu doon def tamit mu réagir dëkkam ba nga xamante ne ni lépp lu waay soxla di nga ko am sa biir dëkk boobaa kenn du sonn nga xam ne tamit suñu soble dañ koy jaay normal. li doon solution la fexe jàppale béykat yi dimbali leen wëlbati ko def investissement boo xam ne da koy jar gis nga sa doomi réew gis nga ñii di dem ci gaal yeeg yëpp dara walu ko wala xam ne bu fekkee ne bàyyi nañ tool yi ñu taxaw dañ ko war a taxawoo doo fi gis kenn koo xam ne dana dem ci gaal di jaay bakkanam ci àll bi. ca boobu leen mbir sax la ñuy desandi directeur général bu ñu dénk wàllum agence de régulation des marchés nag daal dina yëy yàbbi ci lu ni mel nee nag jamono ji réew bu Sénégal ak réew bu Maroc ñu ngi amal ay waxtaan ngir rek mën a fexe naka la ñuy tàmbaliwaate rek réew bu Maroc di jox soble réew bu Sénégal ndaxte nag li ko waral bu jógee ca Hollande day seer ba jéggi dayoo. Ansoumana Sène àdduna suñu micro suñu naataango ca Dakaractu ñu teewlu ko. ministère bi jox nañu ndigal ñun ARM ak yenn fonctionnaires yi nga xamante ne ñu ngi ci biir ministère bi pour ñu dem Maroc négocier benn couloir parce que il faut savoir que ca Maroc
dañoo bloqué exportation produits oignons parce que décision boobu avant tabaski la woon. Au niveau du Maroc dafa am des problèmes structurels déjà il y a des problèmes politiques là-bas une tension sociale bi nga xamante ne nii le gouvernement da koy jël en compte. Sort bi boo ko surexploité surtout pour l'oignon boo ko dafay am 2 ans sur 3 boo ko utiliser benn at ñaari at ñetteel at bi normalement da nga war a bàyyi sol bi reposé wu après nga door a ñëw moo tax ñoom le fait que respecté wuñu ces prescriptions techniques moo tax seen rendement commencé wàññeeku xam nga nag da ngay ku ne da ngay protéger sa réew moo tax ñu commencé jël ay mesures pour décider la fin de l'exportation les gels de l'exportation le temps que ñoom ñu assuré wu que lii nga xamante ne ni ñoom produire nañ ko Maroc mën na effectivement approvisionner le marché te mën nañ ñu permettre ñoom ñu jaay à l'export alors que du andi benn tension ci seen biir réew. Maroc déjà avantage bi fa nekk mooy bu jugee Maroc pour ñëw fii 4 jours lay def alors que bu jugee Hollande ñëw fii au minimum 10 jours lay def voire même 15 jours parce que léegi bateau yi dañuy contourner à cause du conflit russo-ukraine buy jar Maroc buñ ko fay jaayee 9100 lañ ko fay jaayee mu war a mën a dëkkee ci marché bi au maximum à 12000 alors que bu jugee Hollande foofu 13130 la fay dikkee déjà boo ci boolee charge de transport yi ak distance bi nga boole ci les frais yi nga xamante ne ni ci frais portuaires daanaka boo ko jëlee Hollande prix bi mooy gën a yokk ko boo ko jëlee au niveau de la Hollande moo tax ñu ngi privilégier la voie diplomatique te je pense que semaine bii tamit bu ñu delloo Maroc ak les négociations yi ñuy amal ak njiitu Maroc yi je pense que dinañ ci am benn bénéfice pour que marché bi ñu continuer di ko approvisionner. ñàkkum kaaraange gi ci diwaan bu Sénégal rawatina nag fii ci diwaan bu Ndakaaru nekk loolu lu jaaxal askan wi ñoom nag ñu ngi xam ne bokk na ci li ko waral ñàkk gi ak li nga xamante nag moo di ñàkkum xëy gi yooyu lay ñaari mbir jot na nag état bu Sénégal daal di si jóg gën ko fulaal ba mbirum insécurité mën a wàññeeku bu baax a baax ci diwaan bu Ndakaaru ak Sénégal gi yépp Astou Baldé ak Emmanuel Sarr ñoo tataan seen ay kàddu ñu seetaan reportage. dem doxi sa soxla ci jàmm doon na ab mbir bu jafe ci jamono ji te dara waralu ko lu dul ab insécurité bu tar gu ñu nemmeeku ci Sénégal mbir moomee tax ñu bari dut baaraamu tuuma nguur bu Sénégal. jeunes yi gouvernement bi ci boppam moo leen war a jàppale leen ci bépp fànn ci lépp lu nga xamante ne nii war nañ leen mën a jàppale ci lépp loo xamante ne war nañ leen taxawu ci côté yëpp mooy que ne gune yi ñu ci bari amuñu liggéey ñu ci bari bu ñu xëyee seen yaay seen papa ñooy di jox ndékki. te moment bi ñu nekk ku ne xam ne dëkk bi kenn nekkul personne n'est en sécurité kenn nekkul en sécurité booy dox sax da ngay xaw a ragal da ngay xool mbedd yooyu jaar. li ko gën a poussé ñàkk gu bari parce que ñàkk itam fu mu am sécurité dootu fa am parce que yow mën ngaa gore mais am na koo xam ne amul ngoru téye boppam bu xiifee day sàcc mbaamu siif nit nangu alalam. si lu soxal ñàkkum kaaraange ñàkkum xëy maanaam chômage am na am pàcc mu rëy donte état bu Sénégal def na ay jéego si lu soxal xëyu ndaw ñi. waa ñàkk moom warul pousser ci nit muy nangu alalu jàmbur mbaa muy tëdd ba guddi muy agressé mbaa muy jël alalu jàmbur parce que boo ñàkkee da ngay muñ waaye nag responsabilité bi ci ëpp man état bi laa koy delloo parce que milliards yi ndaw ñi di dégg te gisuñu ci seen bopp baykat yi man damay dem ci àll bi boo demee da ngay xam ne nag war na fekk Sénégal ñu passé bayee ab mbaam wala bayee ab loxo kon état bi seen investissement yi ñuy def yëpp dañ koo yamale ci seen biir dafa yaatuwul te politiciens yi ñoo gën a néew ci Sénégal matuñu asakay population bi mais ñoom ñoo fi gis koo xam ne jàngul comme man mais day xëy ba lay romb balaa ñaari at mu nekk milliardaire. askan wi su amee kaaraange gu mat sëkk mën nañoo dund ci jàmm waaye su lu ni mel amulee ku nekk mën naa bëgg fajal boppam lu ko metti waru ko def moom parce que dëkk bu dee ku nekk day fajal sa bopp bu boobaa justice amatul yoon amatul te yoon moom ñëpp la fi nekkal mais parfois liy poussé ci loolu nit ñi mooy dañ lay tooñ nga dem justice war a topp sa dossier amooy doole fa ngay mujjee yow da ngay mujj day naax saay day féete boor bu ko defee ne bu ñu la ko def prochaine fois mbaa ñu def ko sa mbokk beneen yoon da ngay décider fayul sa bopp mais bu doon justice dafa tëdd njaaxaanaay ku ñëw xàmmewuñ ki am ak ki amul ñu défendre la dellool sa àq kon amaana loolu du am. si lu soxal kaaraange askan wi état bu Sénégal def na si ay jéego. wàllu sécurité moom gendarmerie police ñoom toujours dañu war a génne caserne yi dem génne jàppale nit ñi si dëkk bi fu ne ab dëkk boo xam ne am na danger ñu di fa yóbbu chaque instant
ay gendarme yoo xam ne dañuy saytu matuwaay bi chaque instant ñuy def patrouille yor seen oto di patrouille foofu 24 heures sur 24 loolu bu demee ba nga xamante ne def na benn durant bi ay 6 mois 7 mois délinquance bi day jóge foofu. kaaraange nit ñi ak seenub alal bokk na ci mission gu état waaye problème d'insécurité gi yitteel na askan wi ndaxte ñu bëri ci loru te moo ngi bëgg a yàgg. ñu àddu wax ci leneen juróomi agent yuy liggéey ci société bi di Starlink lañu daal di teg loxo ñeel nag wàllum séddale jëm ci internet gu jaarut yoon ba tax autorité de régulation bu ñu dénk wàllum télécommunication ak poste daal di xam ne nag ñoom ñi la nag dañ doon amal rek am njaay mu jaarut yoon jaarale ko rek ci wàllum réseau internet par voie satellite ñoom ñi la sax ñi leen di xaar rek bokk na ay daan yu toll ci benn at jàpp juróomi at ak i amaan yu toll ci fanweer jàpp ñeent fukki millions ci suñu koppar yàttali ak Fatima Bintou Ndour. bu ñu sukkandikoo ci directeur général de l'autorité de régulation des télécommunications takk der yi teg nañu leen loxo ñu toll ci juróomi agent yi doon liggéeyee foofu ca Starlink li waral seen ak jàpp mooy jëf ay ñaawteef jaare ko ci internet bile l'autorité de régulation des télécommunications jël na ay ndogal ginnaaw bi ñu ko sasee mu saytu xarale yi seene na aar application bile teg ci dëgmal ab opération de contrôle ngir mën a saytu lépp lu jëm ci wàllum commercial yu jaarul yoon kuréel bi ñu dippee ARTPR yëgle nañu ne pour askan bi mën a connecté wu foog ñu am seeni autorisation bu ñu sukkandikoo ci article 57 de la loi numéro 2018-28 du code des communications électroniques. lu jëm ci liggéeykatu Starlink nañ leen teg ay ndaan jaaree ko ci loi bi tënk benn atub kaso jàpp juróom ak amende bu toll ci fanweeri million jàpp juróom benn fukk million ci suñuy koppar autorité yi lancé ab appel jëm ci prestataire ci seen jëf yu dëppoowul ak yoon yuy tukkee ci liggéeykatu Starlink ci mim réew. dañuy àddu wax ci xibaaru tàggat yaram doore ko ak football ca diwaan bu Sédhiou nag ay bërëb yu ñuy footballé maanaam ay stade dafa ñàkk lool ba tax askan ba fa di ko joytu rawatina nag ca édition bu njëkk jëm ci tournoi jigéen ñi doon amal ñoom ñi le sax boobule tournoi école de football yi nga xamante nag jot nañ ci participer jox nañ leen rek ay équipement jëm ci wàllu mu maillot ak lu ni mel Fatoumata Samb moo jiite bile tournoi ñu teewlu ay kàddoom. di leen ne tournoi bi dama ko organiser juste pour promouvoir football féminin ci dëkk parce que Sédhiou soo seetee métti na métti boo xamante ne pour nga am sax ay joueurs sax problème la te aussi dinaan parents yi aussi ñu jàppale ñu parce que tey football bi toll na foo xamante ne yaakaar naa ne suñ ci jéemee def suñuy jéego rek seen doom yi dinañ ci gis leneen ak leneen loolu la ñuy ñaan yàlla te aussi dina autorité Sédhiou yi ñu ñëw jàppale ñu surtout ligue bu Sédhiou parce que tey ñun tey jii nii soo gisee tey ñu nekk fi ñu war a nekk ñoom ñoo tax kon yaakaar naa tey lépp lu ñuy def rek ñoom war nañu représenter fii football même bu dul football féminin ñu représenter ligue bu Sédhiou mais gisuñu kenn c'est très honteux dafa ruslu yow nga ñëw nekk jigéen ngay daan sa doole ñëw pour développer football féminin mënoo sax gis sa président ligue sax si dëkk bi ci sa tournoi et pourtant bi mu doon metti ñun ñoo fa doon taxaw kon tey yaakaar naa ne bu man tey su ma taxawalee ne ko tey maa ngi taxawal benn tournoi te aussi ma invité clubam mënuñoo fexe ba déplacé wu ñëw Sédhiou man loolu rafetlu ma ko parce que soo gisee ma def ko parce que damay ne man ak Marsassoum benn lañ pourquoi pas ma war leen invité mais xëy na peut-être noonu lay ko yàlla tuddee di ñaan yàlla déwén ñu gën ko yokk te xam naa incha allah rabbi dinañ ko yokk. doléance yi may lancé wu mooy surtout suñu autorité Sédhiou yi ngir yàlla ñu ñëw jàppale football féminin te football féminin bi c'est pas parce que Fatmata moo fi nekk rek waruñu mën a ñëw. man tey soo gisee may xar sama tànk tubéy pour football féminin bi développé parce que dama yaakaar ne man étant que joueuse ancienne joueuse yaakaar naa ne tey Sédhiou war na mën a développé ci football féminin man ci loolu laa ko visé kon nañ ñu jàppale ñu ñëw aider ñu surtout ci côté financier ci côté bépp nag ñun xeebuñu dara xam nga dina parents yi aussi ñu bàyyi seen doom yi ñu ñëw ci football bi parce que tey FIFA a investi beaucoup d'argent pour le développement du football féminin tey jii nii am naa ay joueurs yoo xam ne maa ngi leen yóbbu équipe nationale ñu ngi dem di ñëw comme le cas de Rohi Kandé pas mal de joueurs U20 U17 daaw rek yóbbu naa fi 3 à 4 joueurs xëy na seen wërsëg moo si nekkagul parce que talent bi xaw na des tuuti parce que ak manque d'infrastructure yi ñu fi dajal ak manque de moyens yi parce que amuñu ko ñu jàppale xam nga loolu moo ñu indil yenn jafe-jafe yi bu ñu demee équipe nationale dañ leen di delloo.
ci xibaaru tàggat yaram la ñuy desandi ba léegi waaye bi la yoon nag wax ci wàllum basketball gaynde yu jigéen ñi nag teewaloon réew bu Sénégal fële ca Afro Basket Kigali 2023 te jël ca ñaareelu place ba ñoom nag daal dinañu ñëw ci réew bu Sénégal niki démb fële ca aéroport international Blaise Diagne dañu wàcc nag gaynde yu Sénégal yi nag bi ñu wàccee ñi leen di autorités yi ak supporters yi daal nañ leen teeru bu baax a baax rafetlu nag seen taxawaay foofu ca diwaan bu Rwanda. Résumé bi ñu ci amal ñu teewlu ko. Mes mots seront des mots de bienvenue naturellement. samay kàddu yi ay kàddu yu bienvenue lay doon ak remerciement ñu koy tàmbalee ci fédération bi ci organisation bu rafet bi nga xam ne am nañ ko waaye tamit entraîneur bi ak équipe technique am ak équipe médicale bi tamit waaye tamit ñii di joueurs yi gis nañ patriotisme ak engagement bi nga xam ne wone nañ ko. loolu moo waral ci turu njiitu réew mi ak premier ministre ma teew fii tey ngir rafetlu seen teewaay donte bëggoon nañ tey boo leen di ñëw ngeen indaale li nga xam ne moo di trophée bi mais am nañ njortu gu rafet ne at yi ñu jëm dinañ toogaat fii gëtandu leen waaye bile pas da ngeen di indaale lii di coupe bi. Les années qui vont venir nous serons encore là à vous accueillir avec la couronne, avec la coupe. Cette performance ne serait pas possible. jàpp nañ ne performance yi moom mënul woon am bu fekkee ne état mettul woon en disposition moyens yu baax pour ñu mën a amal préparation bu mucc ayib waaye tamit li jëm ci biir tournoi loolu sax jàpp nañ ne moo waral tax ba ñu am li nga xamante ni moo di performance bi nga xam ne moom la ñu am. moo tax ñu lay yóbbante suñuy ngërëm jëmale ko ci président de la république waaye tamit lii di staff technique bi dañ koy remercier seen njiit di Moustapha Gueye ak équipe technique équipe médicale bi yëpp waaye joueurs yi tamit ñu ngi leen di remercier parce que man nekkoon naa ak ñoom gannaaw ñaari défaites yi dañoo daal di changer xar kanam di wane ay vrai visage su gaynde. On a vu vraiment de vrais gaynde qui se sont battus sur le terrain. ci boobule élément sax la ñuy jaarandi daal di ndar képp xibaaru mbarax yi rédaction bi dina fi dikkaat léegi.